Rewmi 24 TV. waaw léegi yow kan ngay voté yow xati. man Sonko lay voté man fan kenn du Sonko. léegi yow la moo tax ngay sol yé waaw léegi la moo tax ngay sol Amadou Ba. waaw léegi dañoo yemal rek pour ñu dagg ay rek jox ñu rek xam nga seen morom bu ñu ci koñ. bu defee taat nekk am na yu def taat moom moo lii. waaye nag mosuma lii. mais xati yi nga xam ne waa neex. léegi dama ñàkk parce que yàlla Sonko laa sol. Sonko laa sol. kii ne ko politique ah. man Sonko ma ñàkk xaalis bi moo la ñor kat waxal lu fi nekk rek. Diomaye mooy Sonko waaw Diomaye mooy Sonko waxal de man yow laa gëm de barke alxuraan kere yow laa gëm waaw daf laa luyee wuy ma jëlal xaalis bi lekk jëlal lekk waaw